ñu ngi leen di ziare bu baax mbaa am ngeen jàmm alhamdulilah. CLVBDS campagne en ligne voteel Bassirou doggali système bi lan moo tax ñu war a voteel Bassirou Diomaye Faye doggali système bi. Sénégal dafa jëm ci ay guddi yoo xam ni yu spécial la, ay vote yoo xam ni spécial la ci ñaari camp yépp. mooy li ma defoon sama vidéo ba li ma tuddee ko mooy ki perd souffrira. État bi suñu ñàkkee majorité dinañ sonn trop, dinañ am problème mu gouverner, mais opposition bi bu ñu ñàkkee majorité dinañ am problème parce que am na lu nekk si biir loo xam ne si lu ñu war a lëñ bët la ñenn ci ñoom. naxur gi nga xam ni moom la fi Macky Sall def ak waa këram, tàmbalee ko ci Didier Badji ak Fulbert Sambou, seeni mbir ni mu lëndamee su fekkee lépp doxee na fa tàbbi géej kon ana maandu. Didier Badji Fulbert Sambou su fekkee seeni mbir ni mu lëndamee faatu gu lëndamee noonu, su fekkee lépp doxee na fa tàbbi géej ana maandu. François Mancabou rey gi ñu ko rey nga xam ne dañ kaa jëlee këram, wala faatu gi mu faatu nga xam ne dañ ko jëlee këram muy dund dara jotu ko, ñu yóbbu ko dugal ko génnewaat ko, génneel ñu ab ndiwam daal ni dafa xaru. lu lëndamee noonu su fekkee lépp doxe na fa tàbbi géej ana maandu. ñi nga xam ni ay sénégalais la ñu jàpp ci ñoom lu mat 1500 personnes wala lu ko jege ci ak tooñ, jàpp leen nëbb leen, ñi ñu nëbb leen 1 mois, ñi ñu nëbb leen 1 an, ñi ay 6 mois, ñi ay 7 mois 9 mois. ñenn ñi ñàkk seen liggéey, ñenn ñi ci seen wayjur ci seen ginnaaw la faatoo, ñenn ñi seen soxna divorcé, ñenn ñi seen i mbokk bàyyi leen, wala bu dul seen mbokk bàyyi leen, ñenn ñi am benn écart ak seen i mbokk parce que su fekkee mbokk mu bokk boor yële la li ñuy taxal da koy xaw a gëm. ñu yàq seen dara jekki-jekki génne leen ni leen defoo leen dara, dem leen ngeen ñibbiwaat. tooñ googu su fekkee lépp doxe na fa tàbbi géej ana maandu. Sénégalais yi nga xam ne ñoo leen gën di manifester ginnaaw bu constitution bi joxee droit chaque citoyen boo gisee loolu naqare mën ngaa koo wane, mën ngaa def ay manifestation wane ko, ñooñu doon jariñ jëfandikoo loolu leen constitution bi may ñuy dóor ay bal ci seen kaw. ñii ñu dóor leen bali bopp, ñii ñu dóor leen bali dënn, ñii ñu dóor leen bali biir, ñii ñu dóor leen bali pooj, ñii ñu dóor leen bal fu nekk dóor nañ leen fa bal ñuy faatu ba faatu la ci lu mat 80 personnes. ñooñu nga xam ni dóor nañ leen ay bal ci manifestation yi ak nu ñu leen mën a rey ci kaw loo xam ni constitution bi moo leen ko may ñu génn di ko def, ñu dóor leen ko ci ay caaxaan. loolu su fekkee lépp doxee na fa tàbbi géej ana ak maandu. moo tax ñi nga xam ne dañ leen doon xoqatal di leen bunduxatal, di leen rëbb, di leen tiital, di leen tëkku, di leen menacé ba ñu xam ni seen réew mi ñu juddoo yaroo fi moom lañ xam, moom lañ miin, waaye amuñu pexe daal di exilé wu daal di daw génn. tooñ googu ñu def ñooñu su fekkee lépp doxee na fa tàbbi géej ana ak maandu. moo tax yi ma lim yépp yow sénégalais bi tàmbale ci François Mancabou ak faatoom ni mu lëndamee, ñoom Didier Badji Fulbert Sambou seen faatu ni mu lëndame. su fekkee bëgg nga ci benn éclaircissement, bëgg nga ci lenn lu leer, bëgg nga saay-saay si defoon loolu ñu teg leen caay-caay gu mel ni caay-caay ga ñu tege woon, parce que def ak caay-caay ga nga defoon añewoo añ ba loolu yomb na trop. saa bu xewee ñu xam ni kon xanaa suñ borom nekkatul ku maandu, te suñ borom ku maandu la. lépp lu waay jëf lu mu tuuti tuuti fa man yaamal misqaala zarratin xayran yara, képp lu waay jëf lu mu tuuti tuuti ci lu baax war nga ko gis, lu waay jëf ci lu bon lu mu tuuti tuuti war nga koo gis. kon ñi defoon caay-caay gu mel nii su fekkee amul benn sanction bu dal ci seen kaw, añewul añ bi nga xam ne moo juddoo ci caay-caay gi, kon ana ak maandu. moo tax yow sénégalais bi jëlal say responsabilité. su fekkee bëgg nga lii lépp leer ñu teg ko ci taabal ji, képp ku ci taqe woon ñu yóbbu la ci kanam yoon mu def ci yow li ci war, jëlal sa carte bi nga sànnil ko Bassirou Diomaye Faye, jox ko une majorité bu kenn mësul gis, boo xam ne si bu inédite la. 200 députés yoo xam ne si jagleel ko ndax képp kuy xeetu saay-saay yi nekkoon ci régime passé di jëfandikoo caay-caay gu mel nii ñu mën laa traduire
devant la justice pour mu àtte say mbir lépp lu yey ci yow mu def ko ci devant tous les sénégalais yi nga xam si doon ngeen acharné wu ci seen kaw. donc lii laa amoon ci lu ma leen di conseil yéen sénégalais yi ku bëgg caay-caay gii leer ñu teg ko ci taabal ji képp ku ci taqe woon ñu rëq ndigam jëlal saw carte ngir jagleel ko Bassirou Diomaye Faye jox ko une majorité inédite bu kenn mësul gis ci histoire sénégalaise. bu ko defee képp kuy xeetu saay-saay Macky tàmbale ko ci Macky Sall ak lépp lu mu mas a jiite képp ku ko mas a jàppale ci façon jëf yu salte yi nii rek nga bokk ci ñi ñu traduire devant la justice mu rëq seen ndigg. soo bëggee rëq ndigal gars yi jëlal sa carte nga jébbal ko Bassirou Diomaye Faye mu am majorité pour defal la li nga bëgg xol yëpp daal di seddandoo. parce que saay-saay li koy fay mooy caay-caay ga mu jëfe woon ñu delloo ko caay-caay googu xamal ko ni ko bi ñu koy jëf nit ñi ni mu méttee woon ci ñoom yow ñam ko nii la méttee xamal ni bi ñu koy jëf ni mu méttee woon nii la méttee tamit yow tam na nga ñam la nga doon jëf la nga doon liggéey ci nit ñi loolu kese la.